a'udhu billah bismillah barke borom Touba. Serigne Touba ak koor. Serigne Touba bokk na ci yi gën a yéemu ci moom mooy fi mu tegoon ndigalul yàlla yi. lépp lu yàlla santaane Serigne Touba ca man ku dul moom biir ak biti. te kooram gi ca Gabon firnde la ci. weeru koor ñëw fekk mu nekk maa yomba. te foofa diine tumuranke fa lool. mënul xam sax weer wi. lu dul day def weeru jullit wu teru mu bind ko di sukkandiku ci loolu. mu fas yéene woor weer wi. te amul dara lum jëfandikoo. yorul dara it. gisul it kenn. te li daan jóge ci tubaab yi di ñëw ci moom ci xaalis. dafa jaayante woon ne du jëfandikoo luy jóge ci ñoom. moo tax daawu ko laal. أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه أجمعين. bokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki jullit bu ne dafa am xaq ju dox digganteem ak moroomam, te bépp xaq boo ameel sa moroomam jullit faaw danga ko fay ëllëg yowmal qiyaam. xaq yoo deewaale lu diis la ci bàmmeel, lu diis la ci bés penc ba. loolu tax sax nit ki bu faatoo balaa ñu ko miiraas dañuy fay bor yum ameeloon moroomi jaamam. mbokk yi sallallahu alayhi wa sallam nee na xaqul muslimi ala al muslimi sittun ida laqitahu fa sallim alayhi wa ida dacaaka fa ajibhu wa ida stansaxaka fansaxhu wa ida catasa fa xamida allaha fa shammithu wa ida marida fa cudhu wa ida maata fatbachu. mu ne jullit bi digganteem ak moroomam am na juróom benn xaq yu mu war a matale. bu ngeen dajee na nga ko nuyu, bu la woowee na nga ko wuyu, bu sàkkoo ci yow ak laabiire na nga ko def, bu tissoolee ba wax alhamdulillah na nga ko wax yarhamukallah, bu tawatee na nga ko seeti, bu faatoo na nga ko gunge bañ denc ko. dañoo war a wax sax ne juróom benn yooyi bokk na ci xaq yi dox diggante jullit bi ak moroomam, ndax xaq yi ëpp na loolu. sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci yeneeni xadis. kon bokk yi ndigalal sallallahu alayhi wa sallam la ci ku dajeeg mbokkum jullitam wala mu romb ko wala mu fekk ko ci barab mu nuyu ko, maanaam mu ne ko assalaamu aleykum. xaq la tamit ci ki ñu nuyu mu fay ki ko nuyu, na ne ko wassalaamu aleykum wa rahmatullah. loolu mooy nuyoo jullit ak moroomam. xaq la ci jullit bi bu ko mbokkum jullitam invité mu nangul ko, bu fekkee lam ko invité naqariwut yàlla te amul lenn ngant lu ko koy tee def. xaq la ci jullit bi bu ko moroomam laajee xalaat mu laabiire ko. dama bëggoon a takk soxna, dama bëggoon a jënd lii, dama bëggoon a def lii, lu ci sa xalaat? war na la kon nga wax ko lu rafet la nga ca xam. xaq la ci jullit bi bu moroomum jullitam tissoolee ba wax alhamdulillah mu ne ko yarhamukallah. am na ci yeneeni xadis bu ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam ne ida aatasa axadukum falyaqul alhamdulillah wa ida qaala alhamdulillah falyaqul lahu axuhu yarhamukallah fa ida qaala lahu axuhu yarhamukallah falyaqul yahdikum allahu wa yuslixu baalakum. mu ne bu fekkee kenn ci yéen tissooli na wax alhamdulillah. bu waxee alhamdulillah na ngeen ko wax yarhamukallah. bu ngeen ko waxee yarhamukallah na wax moom ci boppam yahdikumullahu wa yuslixu baalakum.
kon jullit bi war nay sàmmonteeg yooyu bu baax te bañ koo sobental. xàq la ci jullit bi bu mbokkum jullitam tawatee mu seeti ko. am na ci beneen xadis bu ñu ko tedd ki sallallahu alayhi wa sallam di wax: uudul marida wa at'imul jaa'i'a wa fukkul aani. dee leen seeti seen mbokkum jullit mu tawat, dee leen jox seen mbokk mu xiif mu lekk, te ngeen di dimbale seen mbokki jullit yi yéefar yi di jàpp wala di sonal ba ñu amaat jàmm. xaq la ci jullit bi bu mbokkum jullitam faatoo mu gunge ko ba ñu jébbal ko boromam. albarra ibnu azib nee na sallallahu alayhi wa sallam digaloon nanu juróom-ñaari mbir. bokk na ci juróom-ñaar yooya seeti ku tawat, gunge am néew, ku tissooli nga ne ko yarhamukallah, ak dimbale ku ñu tooñ. ñeent yooyu bokk na ci juróom-ñaar yooyee leen sallallahu alayhi wa sallam digaloon. kon yooyu day xaq yu dox diggante jullit ak moroomam, muy war di sàmmonteeg moom waxtu ne di ko jéem a matale. jullit bi tamit war nay moytu tooñ saa su ne, war nay fexe ba du lor mbokkum jullitam ci lenn. Abu Musa dafa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko, kan moo gën ci jullit yi? sallallahu alayhi wa sallam ne ko, man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. ki nga xam ne jullit yépp mucc nañ ci làmmiñam ak ci loxoom, maanaam wax moroomum jullitam lu ñaaw, du yàqub deram, du ko jëw, du ko def tamit mukk lu bon. te war na fu ñu yàqe deru moroomum jullitam mu sàmmal ko ko, mu aar ko. sallallahu alayhi wa sallam nee na, man dabba an irdi axihi fi lgaybati kaana xaqan ala allahi an yuctiqahu min annaar. jullit boo xam ne ñi ngi yàq deru moroomum jullitam fu mu nekkut mu défendre ko, day daldi doon xaq ci yàlla mu goreel ko ci sawara. waxaat na moom sallallahu alayhi wa sallam ne, man radda an ardi axihi radda allahu an wajhihi naara yowma alqiyaama. ku aar deru moroomam yàlla musal ko ci sawara. wax na ba tey ne moom sallallahu alayhi wa sallam, ma min imri'in muslimin yansuru musliman fi mawtinin yuntaqasu fihi min ardihi wa yuntahaku fihi min xurmatihi illa nasarahu allahu fi mawtinin yuhibbu fihi nusratahu. bépp jullit boo xam ne mi ngi dimbale mbokkum jullitam ci barab bu ñu yàqe deram ak di xotte xormaam, sunu borom dina ko dimbale ci barab bu mu soxlaa ndimbal. waxaat na moom Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ne, man nasara axaahu almuslima bil gaybati nasarahu allahu taala fi dunya wal axira. kuy dimbale mbokkum jullitam fu mu nekkut, yàlla dina ko dimbale addina ak alaxira. mbokk yi, bu ñu fàtte mukk sunu bokki jullit ya nekk ci Palestine te nekk ci ay jafe-jafe jamono yi ñu toll. nañu leen di xalaat te di leen ñaanal yàlla may leen jàmm te may ko bépp jullit, may leen ndam ci kaw yahud yi te gàccal bépp noonu bu lislaam ak ku leen di dimbale. mbokk yi, nanu gën a fonk salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dara melu ni. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. وكل ما في رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون